asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp seen sama xalaat TV yow mi ñuy seetaan ñu lay fàttal rek bu fekkee abonné ko nga abonné ci chaîne bi voilà di aimer vidéo yi tamit parce que c'est très important boole si tamit maanaam di ko partagé voilà di partagé vidéo yi xam naa professeur yaa ngi óbbali xam naa da nga sonn comme dimanche bi mu nga am pour noppaliku ñuy enregistré vidéo yi léegi-léeg xëy na dinañ la comprendre booy óbbali quoi noonu la ci la bokk ci la bokk waaw dinañ la comprendre ba coono bi tax coono semaine bi waaw macha allah mais gis nga comme ni ngeen ko gisee kon lii rek jar na nit ñi di abonné ci seen di partagé voilà bu ngeen seetaanee ngeen koy dugal ci groupe WhatsApp yi du ñàkk dina am nit comme li ñuy waxtaane dal na ko mën a seetaan vidéo bi mën cee jëlee saafara te loolu am solo jarul xeeb voilà kon ginnaaw bañ leen nuyoo ziar lan professeur tam ñu nuyu la ziar la tey plante de la semaine dañuy ñëw ci garabu poftan garabu poftan lañ bëggoon xam ay vertuam ci wàllum wér-gu-yaram ak utilisation bi voilà waaw sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la fay comme ni nga ko waxee rek dimanche la ñuy def tourner vidéo yi mais nag engagement moom il faut tenir ko comme que ñoo ko engagé wu moom dina metti dimanche dañu am pour reposer mais dimanche dañuy def tourner vidéo yi mais nag nit ki moom engagement li nga xas wax da nga ko respecté moom la olof yi daan wax ni góor ca wax ja donc ñaan nañu yàlla daal fii ak amuñu empêchement bu ñu téye rek dinañ ñëw def vidéo yi incha allah ñu dem boog ba xam-xam bi jeex ñu doog a toog yàlla baax na paften dafa bëri njëriñ bëri na njëriñ ci wàllu mystique xëy na duñ ci dugg parce que nit ñi xam nañ ko mais bëri na njëriñ ci wàllu faj mais tamit lu mu bëri njëriñ ci wàllu faj conseil wuñ ko nit ki mu koy fajoo parce que moom plante toxique la mën na lor te gaaw na ci lor soo xamul dose bi nga ciy jël moo tax plante toxique la boo xam ni la preuve boo ko jëlee léegi nga commencé wàccu waaw léegi boo ko jëlee commencé wàccu moo tax boo ci jëlee dose bu bëri mën na la sonal il faut ku la xam rek koo xam rek wala ku xam garab bi moo la ko mën a jox donc kon conseillé nañ ci bépp dañuy conseillé daal képp koo xam ne yaa ngi utiliser poften bu ci jël lu bari waaw ku ko jëfandikoo daal na nga ko xam ba pare soog koo jëfandikoo waaw voilà bul dem jënd benn tàkk ñëw di ko utiliser bari na ci trop mag ñi dañ daan wax ni kuddu café doy na ci sëkk am na ñoo xam ne sax kuddu café gi sax léegi la mais bu njëkk xottu gerte lañ ko daan nattee donc gis nga pour wala ni mag ñi day xamoon nañ dosage gars yi dañ naan dosé wuñu rek mais xam nañ dosage ba nga xam dosage waaw donc bu ko defee ki ko xamul nag bu ci utiliser lu bari mën na ko gaañ parce que daf koy wàcc bu bari moom poften donc baax na nag ci jariñ ci wàllu faj donte ni mu baaxee ci wàllu mystique ma noonu la bu baaxee ci wàllu faj parce que am na dëkk yoo xam ne boo demee tey ñoom lu mel ni cancer dañ ko ciy faj lu mel ni asthme dañ ko ciy faj lu mel ni hépatite B dañ ko ciy faj yooyu yëpp dañ koy faj ci poften mais nag ñoom dañ lay wax ne na nga dem ci un expert ku xam poften mu traité la jox la garab bi xam dose bi mu ci mën a jël parce que boo ci jëlee dose bu bari rek waxoon nañ ko dafa lay lor donc day freiner lu mel ni cancer wax nañ ko day faj lu baree bari ci wàllu yaram mais toujours ni ma koy waxee rek conseil wuñu ko ku ko xamul mu di ko utiliser parce que boo ko jëlee rek da lay wàcculoo wàcc bu bari léegi wàcc boobu nag su dépassé niveau bi mu waroon a am nga dem ba laati kaaf mën na la indil problème dëgg la parce que day dem ba li nekkoon ci biir bi yëpp dafay génne day génn wàcc bopp baaxul te moom boo ci jëlee lu ëpp da ngay wàccu rek donc loolu daf war a bàyyi xel donc baax na ci ñi nga xamante ni dañuy sëqat wàllu sëqat poften baax na ci ba ci feebar bi ñuy wax la cirrhose mooy ñi amee hépatite ñu dem ba nga xamante ni hépatite boobu laal na foie bi laal na res bi su boobaa dootul tudd hépatite mais cirrhose lay tudd cirrhose boobu tamit bu fekkee eggee moom neexut a faj mais scientifique yi boo demee ci ay Inde ak yu demee noonu ñoom ñu ngi koy fajee ci li ñuy wax poften mais foofu moom bu fa egsee man moom du ma jël responsabilité faj ko dama koy wax client bi toujours ni ko loolu mënuñu ko faj parce que pour nga am ci ndam du yomb parce que boo eggee foofu rek cirrhose bi bu ci eggee cancer du foie la lay jox te fa lay jaare yóbbu nit ki moo tax neexut a faj mais experts yi wax nañ ni lu mel ni poften baax na ci
ñi nga xam ne ñu amee fièvre jaune aussi. et poftan daf koy saafara. ci wàllu góom. ñoo xam ne ñu amee ay góom tamit xobu poftan yi. suñ ko amee di ko def ci góom yi. moom it baax na ci wàllu wi. donc kon ci wàllu feebar daal feebar yooyu moo ci lim yëpp poftan dina koy saafara. d'accord léegi si nuñ koy utiliser nag. waaw nuñ koy utiliser moom lu ci ëpp moom. reen bi la ñuy utiliser. reenu poftan. d'accord reen bi soo ko jëlee su fekkee da nga ko def sunguf exemple. su fekkee defoo ko sunguf moom mën nga jël rek benn reen. waaw doy na su fekkee da nga ko def sunguf nag mën nga jël lu toll kudd bu ndaw bi ñu yëngalee café. benn kudd doy na. nga xam ne boo ko defee ci ndox. wala meew. wala li ngay lekk. boo ko naanee. moom da lay wàcculoo. léegi bu ko defee nag bala ngay lekk dara. ci suba gi boo xëyee bala ngay lekk dara à jeun nga koy jël. moom nga koy jël. soo ko jëlee nag nga bàyyi nga wàccu ba ngoon. entre 11h midi yooyu nga doog a ndékki. su fekkee wàcc bi sonalu la yenn sonal yi boo bàyyee boo xëyee def ko. ba 10h 11h ngay doog a ndékki. fekk li nekkul ci biir yëpp moom dégagé na ko. mooy ñi am asthme ñi am cirrhose ñi am hépatite ak yooyu. léegi nag nga doog a ndékki. léegi traitement boobu nag nga def ko quelque temps. waaw boo ko defee benn 5 jours wala une semaine maximum. arrêté na pour quelque temps lu yàggaat weer wala quelques jours. nga defaat ko. soo ko defaat. kenn du ko tegalee mu jegante daal kenn du ko tegalee mu jegeantoo. maximum 5 jours maximum une semaine. wala sax du fa egg baax na nga arrêté nga noppalu. boo noppaloo une semaine 2 semaines 3 semaines. nga defaat. d'accord bu ko defee tradipraticiens yi nga xam ne tamit dañuy joxe garabu poftan. dañuy xam ne garabu toxique la. bu ci joxe reen yu bari. képp ku jënd reenu poftan tamit bul dem jënd reen bi ñëw xooj tàkk bi yëpp. dafa bari jëndal benn bant doy na sëkk wala ñaari bant gën ngaa bari. waaw nga xooj ko naan. d'accord jeex na. d'accord noonu lay demee. loolu yaakaar naa leer na kon professeur ñu lay remercier ci partage bi. di demander ñi nga xam ne yëpp ñooy suivre ku ci jàpp ni li nga fiy partager am na solo mu partager waat ko maanaam ci ay groupe pour ñeneen mën koo jot. voilà parce que loolu c'est très important. kon ñu lay bàyyi nga tàggatoo ba vidéo bi di ñëw incha allah. waaw ñi ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm. di wax ni poftan garab bu bëri njëriñ la. parce que am na partie boo xam ni dugguñu ci. parce que bëgguñu ci xooj muy partie mystique bi. noonu la mën a def lu bare ci yaramu doomu aadama ay toj liggéey ak dindi cat ak yu demee noonu. kon gis nga ni garab bu bëri njëriñ la. kon nit ñi war nañ ko mën a fonkaat bu baax a baax. mais daal ak feebar boo mënti am. mën nga wut beneen garab bu dul poftan. parce que boo ko xamul mën na la lor. d'accord dafa toxique. ñu ciy def attention. ñuy def attention. donc feebar yi ma fi lim bi da koy faj. ku ko am mën nga dem faju ko ci yeneen garab. bu bokkut ak poftan. d'accord asalaamaaleykum wa rahmatullah.